naw biñu déglo Mola Morgan ki nga xamantene ni modi Mola Morgan mu indi li mu indi dembu mu yënga réseaux sociaux yi ñi di waakar Ousmane Sonko yi genn nañ tontu ko wogi nak kaddu yoy lañ leen bëgg tiptal ngeen xaal liñu tontu ki nga xamantene ni modi Mola Morgan nek na ko xamantene ni lu wa neex lay wax salam aleikum sama gaay ma ngi leen di ziar nak seen guddi babu ñu neex ah Ousmane Sonko mu sel suñu président Ousmane Sonko mu sel ni ay way way mula meurga noppalukul mula meurga bo baxul sa bay du tok ci tigu télé bi dila yak ci téma sa famille dila ko yak mula meurga li jënti sa famille mula meurga li jënti lo xamanteni ni man adamo mom sax man koku ay waxam dama ko téké côté ndax koku wax ci mum rek bakkar la sakantuma nak ngay prononcer turam Ousmane Sonko bu futé ko won la tok ci digi télé bi wala tok ci digi all bi ñun bëgg nañ wala tok ci digi aduna ñun bëgg nañ Ousmane Sonko ni mu mën timmel suñu Ousmane Sonko la Ousmane Sonko ni mu mën timmel suñu Ousmane Sonko la mom mu sell ni waaw ñun nak li fakkatalu ñu bu len neex ngeen gënne taatu neen seen ndax li tax naño daw xol du om bañ koy ba suñu dañu bëgg nañ ti nak fa fassal suñu bëgg bëgg li ma ko wax kon def len lu len